jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. yow bëri nga man kii soxla na. ay Fatou mënu àtte yow. waaw kay gis naa policier bu am ful la tey ñaari taximaan yi dañ fay nekk di xeex mu boole leen mënata leen kii fii la mbëkk dañoo mbëkkante kii mbëkk fi xool leen ñi ngi seet seeni daal merci monsieur l'agent yow ko am ful la nga réew mi war nañ la décorer ko am ful la léegi kon ne leen xeex ce pays va mal moralement ce pays va mal sincèrement ce pays va mal